baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net mbokk yi tey dañu bëgg a dellu si ci mbiri Adji Sarr mais ñett rek lañ ci bëgg a wax bi si njëkk mooy maître El Hadj Diouf mi nga xamante ni tey mooy avocat Adji Sarr fi ñu toll nii kenn ku nekk su ko neexee mën naa jàpp ne maître El Hadj Diouf wegul respecté wul ki nga xam ne mooy xalif général des Mourides jamono ji kenn ku nekk sañ naa douter ci respect boo xam ne maître El Hadj Diouf jox na ko xalif général des Mourides maître El Hadj Diouf nag jamonoy màggalu Touba yëkkate woon na ay kàddu daal di wax ne màggaliwul Touba ñu bari ñaawlu woon ko ñenn ñi sax li ñu doon jàpp mooy su demee ba nga xam ne jàpp na ne du màggali jërul mu di ko wax ci ay télé ak rajo ba àdduna bi yëpp di si jot ñu tegal leen kàddu yooyu te dellu si. man El Hadj Diouf màggaliwuma je dis kii Babacar Fall je n'irai pas au Magal de Touba cette année maa ne dew ma Magal ren ku ci mën dara kenn ku ci tuus man la concerné man. kàddu yi la yëkkati woon ñu bari mbir mi naqari woon na leen li tax nag ma jàpp ne maître El Hadj Diouf respecté wul ki nga xam ne mooy xalif général des Mourides wala su ko joxee gëdd tamit ma xam ne jamono ji moom maître El Hadj Diouf àndatut ak sagoom ndax Sénégal fan yi ñu génn àdduna bi yépp dañ doon waxtaanee Sénégal ci manifestation yi nga xam ne moo fi am ak réew mi ni mu yëngoo woon ñu baree bari ñàkk ci seen bakkan ñu bari am ci ay gaañu ñu bari ñàkk ci seen alal économiquement rek li ci Sénégal ñàkk kenn xamul nu mu toll. Serigne Mountakha xalif général des Mourides dugal ci loxoom médiation ngir lépp ànd ak dal opposition bi manifestation bi ñu sumboon dañu ko teg ci suuf ndax xalifa bi moo leen ñaan ma jàpp ne démarche boobu nga xamante ni tey ci la xalif général des Mourides nekk kenn ku nekk daf ko war a fekk ci foofu fekk si foofu ngir jàmm mën a am loolu moo war a nekk rôlu kenn ku nekk waaye bu ñu gisaatee maître El Hadj Diouf ñëw ànd ak Adji Sarr ab clientam di waxaat ay wax loolu dafay yee fitna. te jamono ji Sénégal toll na moment boo xam ne waroon nañoo tal leneen lu dul yeeyaat fitna te ba léegi ni à tout moment li fi xewoon mën na fee xewaat bu ñu deful ndànk bu ñu deful attention kon maître El Hadj Diouf waroon naa tënku ci li xalifa bi wax tënku ci kàddu yi sëriñ bi yëkkati ne nañu fexe ba jàmm am ndax lii nga xamante ni moom la Adji Sarr defaat démb bokkul ci li nga xamante ni tey dafay indi jàmm bu weesoo nag ndax démb ba tey ñu bari ñoo ngi wax ne Adji Sarr dañ ko takkal li nga xam ne mooy ay écouteur am kuy wax ak moom loolu du loo xamante ni sax lu nit di laam-laamee la mais leneen li ñu bëgg a leeral ci mbiri Adji Sarr deuxième point bi mooy Adji Sarr bi muy wax nee na ci Ousmane Sonko la njëkk xamee góor ñiy déglu yéen muy góor muy jigéen ku ci am soxna wala ku ci am boroom kër war ngaa xam ne jigéen bu musul sëy boo sëyee ak moom fa mu tëdd nit moo ko fay jële mais du fa jële boppam loolu jàpp naa ne ñépp xam nañu ko ndax ku am soxna ki ñu la may nekk jànq nga tëddee ko dina toog 3-4 jours yoo xam ne du mën a dox correctement jour bu njëkk ba moom bu fa jógee dañ ko wa yëkkati ma jàpp ne bu doon Sonko moo njëkk ci Adji Sarr comme ni ko Adji Sarr waxee Adji Sarr war naa nettali ne bis bu njëkk ba fa laa tëdd diw ak diw ñoo ma fa jëlee ndax munu fa jëlee boppam 3 jours 4 jours du mën a liggéey te bu demoon ba 4 jours yi mat dootu fa dikkati ndax nit ki bu la violé nga nekk xale feebar bi ngay ànd ak métit boobu noonu doo amati fitu ñëwaat ba kooku di la fa fekkaat lu yenu maanaa ku ko dégg war koo xam même ñi nga xam ne dañu leen a may soxna mu nekk jànq même nga ànd ak moom nekkul lu yomb dina la xusi mën na laa saaga mën na daw génn mën na yuuxu bi moom dama ko sax jëlale te aji waxul ne yuuxu naa ba nit déggu ko waxul ne nit moo ma fekk fi ma tëdd jël ma yóbbu ma mu nekk loo xam ne lu doy waar la beneen ponk bi Adji Sarr démb bi muy wax dafa insister ay yoon kane gisantewul ak président déggantewul ak président daf ci insister ay yoon lu waral loolu beneen bi Adji Sarr mbirum nañu dem ci yoon dafa mel ni yitteelu ko ci mbir mi li ko ci yitteel dafay doon wax vie privée jàmbur beneen bi Adji Sarr dafa génn
di muuru lan moo ko muuruloo ñu bari dañu jàpp ne sax dafa takk li nga xam ne mooy ay écouteur léegi am na ay ruubekat yuy wax ne boo demee ci télévision dan lay takkal li nga xamante ni tey mooy micro cravate dëgg la tegal la récepteur mais boobu dafay fekk mu nekk micro boo xamante ni micro bi nga ŋàbb sa loxo sans fil lay doon mais aji gis ngeen micro yi nga xamante ni tey moom la ñu ko tegal su paasee loolu Adji Sarr boo xoolee kanam gi nga xool bëti Adji Sarr yi ci suufu bëti Adji Sarr yi nga xam ne kii ku jaaxle nga ni ku sonn nga nii fi ñu jeexale ci mbiri Adji Sarr mooy kenn ku nekk am na rak kenn ku nekk jigéen moo la jur Adji Sarr dafa soxla ndimbal dafa soxla ku ko génne ci lii nga xam ne fi la nekk Adji Sarr bu doon ci ay mbokkam la nekk ay tantaam ay nijaayam ay dëkkandoom ak i xaritam danañ ko yedd waxtaan ak moom te bu boobaa dina wax dëgg mais fii mu nekk jamono ji jàpp naa ne bu dee am na kenn ku yayoo jàppale mooy Adji Sarr ndax ma ngi ci guddi yu lëndëm soo ko xoolee ni muy xoolee démb rek nga xam ne kii lii muy def àndu si ak sagom te aji su ngeen seetaanee ay vidéom nga xam ne du jigéen boo xam ne jigéen bu tooy la du jigéen bu tooy du jigéen boo xam ne dafay xool nit di sëgg jigéen la buy xool nit ci biiri bët démb nag ni mu sëggee nga xam ne kii ma ngi ci mettit kon lii la ñu waxoon ne dinañ ko jàngat ci mbir yi jërë ngeen jëf. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.